jërë ngeen jëf ci teewlu bi mbokku internet yu 5M TV Sénégal xibaar yi dañuy dem ca Touba benn immeuble moo daal di màbb foofee nag ca garage yu Daaru la nekk ca yoonu Guédé kii di député bi di Cheikh Thioro Mbacké moo ko daal di xamle maçon ya nekkoon foofee nag ñu ni dañoo sax nag coincé foofee maanaam mënuñoo génn fi nga xam ni kon foofu la immeuble bi màbbee tax na sax lépp loo xam ne dafa jëm ci dimbali leen wala taxawu leen kon nekkoon nañu fa ku ci mel ni sapeur pompier yi ak tamit police ngir xool leen ngir nag ñu mën leen a génne waaye ñi ngay xamle ni foofee nag pour ñu génnee leen kon jafe-jafe gu metti lañu daal di am. borom njurul 15 maladies lay faj fukki jàngoro ak juróom dana faj ndoxam siti hémorroïde ballonnement diabète tension prostate infection bëdi lëndëm biir buy metti ndigg luy metti tànk yu metti estomac bi nu mu mën a mel ci yow da koy dindi ak insomnie ak sinusite yow yëpp da koy dindi sinusite moom nu mu mën a mel ci yow bul ko opéré garab bi da koy dindi borom njurul nit mosu ko jënd te gis ci résultat yow mi nga xam ne da nga bëgg ñu seetal la defal la ñaan mën nga woowati ci numéro Dakar bi di nga ma jot incha allahu rabbi den la defal seet incha allah lépp lu nekk ci yow dinañ la ko wax jërë ngeen jëf